li ñuy waajal nag day bis boo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa mooy màggal di bis bi gën a rëy ci ñoom ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu fête d'indépendance noonu la ko daa waxee kon bis bii lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee muy bis bu rëy ñu Sëriñ Tuubaa santaane woon ko digle ko ne na ko ci ñëpp sant la yàlla suñu borom ci lañ doon tàmbali ndaje yi nag di ko def liñ ci war a def wéradi gi nag xam ngeen ne gàllankoor na lu bare bare ci àdduna ba tax na sax màggal ji bi ñu koy waaj lépp loo xam ne xam nañ ne mën na andi lenn ci gàllankoor ngir sàmmoonteeg fi àdduna toll ndax dañoo nekk ci biirum réew seq ko ñu bokk riite ngir xool ni ñuy fexee ba déwén nam demee moom mu bañ ne di ko wat yi tëj yi mooy fa saasa la daal di joxe ay ndigal yi résultat bi ñëw na tey mooy ñeenti forage yoo xam ne incha allah bu àndee dooru suñu borom balaa màggal gi dana àgg ak yeneen i seetlu yoo xam ne ñu ngi koy defaraat boole ci it juróom fukki kilomètre ak juróom ci réseau bu bees boo xam ne dana dugg ci biir ndox mi ngir loolu gëm nañ ne dana soppi lu bari ci ndox mi. mooy wàllu assainissement bi itam assainissement bi jëm ci wàllu ndoxum taw bi. fa sensé it la jox ministère bi ko war digal ñoom itam def nañ ca lañ ca war def ba jël budget bi 23 milliards boo xam ne ci ndox ci assainissement Touba la jëm di ñaan màggal gi nga xam ne ndigalu Serigne Touba ñu àgg ca jàmm génn ca jàmm day ca tawfeex day ca ndimbal te ñëpp it nañ ci ànd ak dalum xel ànd ci rafet jot ngir xam ne Serigne Touba kat mbiram suñu borom feggal na ko ci aafatu ak katu kon suñu xel war na ca dal